Boustan Sakaram TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. doon wedd ndongo daara yi mënuñoo yor réew mi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na ko yàlla wéral te yàggal ko weddi na ko. weddi na ñi doon wax loolu ndekete ndongo daara yi mën nañoo yor réew mi ndax tey nit ki gën a jël responsabilité am affiché wu gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp ñu waxul ci kaw ñu ngi doon dox ci suuf mais ki gën a affiché wu ba journal yi tey yeewoo ne nouveau Dabakh gis nañ ko muy Serigne Mountakha Mbacké wane na ne ndongo daara yi mën nañoo yor réew mi ci jàmm ci dal ci économie ci lépp tey bu ñu xëyoon nag ne Serigne Mountakha Mbacké moom mooy président bu Sénégal fi situation yi toll dañ naan waaw logique na ndax bi mbir yi déparé ca yëngu-yëngu yu njëkk ya ba fii mu toll nii démarche bi mu ci amal ci fexe ba côté pouvoir ak côté opposition yëpp mu am ci ak équilibre dox ci ba lépp sedd dañ naan waaw valable nag pour mu doon président au Sénégal kon ñi nga xam ne jàpp nañu ne sunu kilifa diine yi mënuñoo yor Sénégal Serigne Mountakha weddi na ko nee na mën nañ ko yor lan mooy yor Sénégal ah président boo xam ne ni da nga am entourage bu la wër ku nekk am loo ko sant mu koy def loolu Serigne Mountakha daf ko yorul ba tax nañ dugal suñu bopp yi ne ëllëg xalif généraux yi war nañu mën a daje jël kenn doyloo ko nañ njaboot gi yëpp nañ ko jël voteel ko ñu voteel ko mu jiite Sénégal loolu bu ñu kenn fontoo mën na nekk c'est possible dañu xam ne politiciens yi dañu këllee 60 ba léegi mën nañoo xëy ñoom ñëpp ñu supprimer laa wax teg leen fële jëli benn xalif généraux yëpp manko ne kii lañ jox suñu kàddu ñu doyloo ko ñu voteel ko c'est possible te loolu ci solution yi Sénégal war a am nañ jàpp nañ ci la bokk ku ci nekk boo toogee yaay tudd doom ya yaay takku sëy ya yaay faj jarag ya lu la nit ñi jox nga delloo ko ci jaamu yàlla yi xalif généraux yi noonu la ñu doxee alal ju tegu ci seen loxo nit ñee ko moom xanaa ku leen xamul bëri na sëy yoo xam ne ka doon takk amul dara ñoo ko takkal soxna muy ngénte ñu ngénteel ko bëri na ku ñuy faj muy war a fay lu bari ci opération ñoo ko koy fayal bu xay tàkkee ñooy dem dox ko ba mu sedd mais lii lañ soxla ci njiit ko amul lii ci njiit lan ngay am nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii